asalaamaaleykum wa rahmatullah ñàkk fayda bëre day na xamoon naa ko waaye à ce point moom umpoon na ma dem ba yegg ci jël suñu ay vidéo di dugal seen page yi yu ñu fa tagge naan yee yaay dañuy daj waaye yàq ngeen ko ndax li leen metti ñun xam nañ ko mooy duggatuñ seen panel yi di layal kenn suñ panel yi lañ nekk di leeral li war a leer te muy leer te mënoo leen ci dara. gis naa ci commentaire nag am ñu naan mu tasawifu ni dajji nañ seen góor yëpp léegi jigéen lañuy yebal yéen mën a nar ñoom xam nañ ni wax ak yéen saaga la ci ñoom jigéen ñi ngeen maaseel ñoom ngeen tollool ñooy wax ak yéen loo xam ne nag moo leen koo dindi kii ngeen bëgg a intimider nag man Aïda Cheikh mii loolu moom tuuti ngeen ci dama leen koy teel a wax loo leen ci bañut bañu ma ko ci foo leen yaakaar ni yëg guñ fa mën passé naa ko du ma supprimer benn commentaire ci sama vidéo yi nag du ma filtrer benn commentaire du ma tëj benn commentaire foofu laa leen di bàyyi ngeen di mer ndax waxatoo leen ak xam-xam nag qad badatil bagdaa'u min afwaahihim wa maa tuxfi suduruhum akbar li nekk seen xol yi sax moo ëpp kon dama naan leen muutu bi ghayzikum comme nag da ngeen a mën a nettali loolu yëg mu siiw vidéo yi comme da ngeen koy jël bu wàcc rek ngeen yóbbu bi moom na dem tey ndax defi laa leen di tegal ndax ñun dañu jàpp ne qaida bii ma jàkkaar lool mi ngi nii ay page la dama bëgg ngeen yóbbu ko ci seen mag ñu ñàkk fayda ñoom saa marog ak ñooñu ndax ñàkk fayda gi nekk ci yéen ñëpp nag ñoom ngeen ko gisee waaye noonu la mën a demee ndax ida kana rabbul bayti bi du fi daariban fa shimatu ahlil bayt arraqs léegi nag qaida bi ñu dañ jàpp ni mooy caabi jawaahir ku ko dégg nga jawaahir ku ko umpule nga jawaahir yéen nag comme ay sàcc ngeen da ngeen a fekk kër jàmbur ngeen tëb miir dugg lu leen fa génnee ngeen jël bu dee ay birig baax na bu dee ay yat baax na bu dee ay xeer baax na nekk sàcc mu tawee su fekk téere jàmbur mu teg qaidaam loolu liiroo ko maanaam comprendre ko dem jël sa biir ay maqatan bu la neex taf sa panel naan cheikh moo wax lii te loolu ngeen di wax cheikh moo ko njëkk a wedd ci qaida bii nii ma jàkkaar lool léegi nag comme sàcc ngeen sàcc moom dañ koy wax ni ko waatul buyuuta min abwaabiha dama leen tegal defi bi mooy qaida bii nii seen mag ñooñu képp ko ci sharx maanaam firi ko firi bu leer man moom ma génn ci lii ma nekk léegi nii fekk si leen ko moom depuis bu ma leen di teg la yéen ñëpp nag maanaam kaw ba suuf cat ba cat koo leen xalaat rek boole naa ko ci ak koo leen xalaatul bu soobee yàlla comme doo leen dégg doo leen gis ay xale ngeen weesoogoo leen ay wax lu dul dëgg waaye nag noonu ngeen mën a mel ndax am taxsabu anna aktharuhum yasmauna aw yaqiluun in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabila ay bàyyi ma sax moo leen gën a mën a dégg ñoo xamante ne si mënuñu julli boo leen koy def fi mu ne nii da ngay yaakaar ni ci ay signeel la ñuy sujjóot ndax dañuy julli rek daw bu ñu waxee ñu naan fa idaa qudiyati salaatu fantashiru ay tappale keese la ñun nag ñu ngi toog li Xaliilur Rahmaan di wax rek nañ ko def par épisode bu soobee yàlla moom wa a'iddu lahum ci lañ taxaw wa in ta'uudu na'ud amul sax werante wa in janaxu lis-salmi nag du ci am te ñu ngi nii bu soobee yàlla di waajal suñu xadaratul jumaa fas yéene koo def cheikh moo la ñoo tàqale ko moom ñun la Ibrahim ar-Rayaahi waxoon rek dañuy wax ij'al qilaadata jiidi fi asaabi'ihi warham bihi qalbi al-mudna bihi al-qaasi wab'ath lahu 'inda sam'i an-nadri marhamatan tanfi 'alayya shaqawaati wa iflaasi assalaamu aleykum wa rahmatullah bon xataraayu benn naar mos sama laaj yéen Sénégal lu tax ngeen am jàmm nii ci seen diine te lii boole nit ñi ñuy xeex yépp am na fa ci diine am ngeen tijaan am ngeen murit am ngeen xaadir am ngeen lii mais yéen ñëpp ay mbokk ngeen lu waral loolu te ñun tuuti chia tuuti sunna rek ñuy fetalante rayante saagante xastante tout ça yéen lu leen ko may ma ne ko li lu ko may ñun dañoo am sëriñ yu ñu yar yéen amu leen sëriñ yu leen yar yéen téere rek ngeen yaakaar te téere dafay réeral xel xol leer ci dënni góor ñi lay bàyyi ko dugg ci dënni góor ñi donc bon ku amul sëriñ bu la yar doo xam fooy teg sa tànk waaye boo xamee sa sëriñ bu la yar nit waxshadda saisa min juin wa min shibain فرب مخمصة شر من التخم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واستغرق الدمع من عين قد امتلأت من المهارم والزم حمية الندم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وخالف
النفس والشيطان وعصيهما وإنهما محضا كالنصفتين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الصابر الله من قول بلا أعمال لقد نسبت به نسلا لذي قومي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اماتك الخير لكن ما تمرت به وما سلمت léegi ne nit lu ko neex mu gëm kenn ayoo ko ne ko bul gëm gëmal lu la neex imaginer lu la neex nit ñi nga ko gisee kenn ayewu la ko waaye sa gëm-gëm boobu nag bu la bëggee aayee sa moroomu jullit bu boobaa seetaatal gëm-gëm boobu ndax gëm-gëm la wala déet. di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg mu ne fal qalbu yahtazu sama xol baa ngi yëngatu man Serigne Touba sama xol baa ngi riir sama xol baa ngi yëngatu ndax lan cofeel gu ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fal qalbu yahtazu xubba zawra rawdatihi ngir bëgg a dem ziyaare ji barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ca madinatul munawwara muy ngën gi mbindeef mu ne waaye dama am ngant waaye yaa laytanii tirtu aw lii kaana darnoo ko aka neexoon ma mën a naaw yàlla defaral ma ay laaf nga xam ne damay mën a naaw ci jaww ji ngir lan li kay azura rasulallahi maljaana yowmal qiyamati mahma haza taxif moo tax mu ne diggante asamaan ak suuf buñ ko duyoon ba mu fees ci ay xéwal lépp nee na teg sama bët bi ci suufus madinatul munawwara moo ma dàqal lépp ci àdduna ngir tëdd gu fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd moo tax mu ne woon jumlatu mali wa midadi wal qalam hadiyatun lil mustafa babi niam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam man Serigne Touba mboolem sama alal sama xalima sama daa def naa ko addee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan bis ni ki tey sax far jël naa sama jëmm jébbal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk addiya waaye jël naa sama ruu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk addiya jël naa sama njaboot jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk addiya waaye jël naa sama ñaari waajur jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mu nekk addiya zinatu zahiri wa batini maa nee na sama taaru biti ak sama taaru biir lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi bahrayni qad maraja kon lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dañuy gàmmu de ibnu gu mën a waxtalu ibnu abdullahi tere gàmm duñu te gàmm insha allah neel bërëde yi dégg nañ leen bërëde yi waaw nee leen dégg nañ leen dégg nañ discours yi waaw dégg nañ li ñu tenir yëpp d'accord jërëjëfal nañ leen waaw waaye du tey dañuy gàmmu ji de dañuy gàmmu ji waaw dañuy gàmmu ji loolu moom wax leen ko waaw nee leen daal dégg nañ discours yi xam nañ lépp dégg nañ li ñu wax lépp wallaay waaw dugg na suñu nopp waaw mais après dañuy gàmmu ji dañuy gàmmu ji insha allah abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur